yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne sayyidatuna Faaxitatu bintu Abi Talibin di sœur ci Ali ibn Abi Talib boo ñu ko nettali yonent bi daf ko ne yaa Faaxita ittaxidi ganaman fa inna fiha baraka. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow Faaxita fexeel nga ut ay xar wala nga ut xar sa biir kër ndax xar dafa am barke. ci beneen riwaaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne taruuxu bi xayrin wa taxdu bi xayrin moom bu xëyee day ànd ak yiw bu gontoo day ànd ak yiw. ci yeneeni riwaaya tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon yar ay xar amoon na luy tolloog téeméeri xar bu ci benn manqué woon dafay jënd beneen mottaliwaat ko téeméer bu ci benn ëppee daf koy rendi mu des téeméer maanaam moom moo ne dafa doon bëgg rek mu yem téeméer waaye loolu moom moo xam lu tax waaye ala kullin wax na Faaxita Ummu Haani pour ne ko nay yar même bu dee benn xar la. mag ñi ak borom xam-xam yi dañ doon wax ne xar képp ku koy yar sa biir kër gi dana am barke waaye bépp musiba bu la naroon dal bu fekkee ne yaa ngi doon toppatoo xar mi ni mu waree dootu la dal yow mais day dal ci xar mi. yenn saay sax mu nekk dee bu la waroon dal waaye yow yaa ngi toppatoo xar mi yàlla ci ndogalam ci kàttanam mu teg ko ci xar moomu ak yeneen feebar musiba ñàkk ak yu mel noonu yëpp. moo tax même mag ñi ba tey bu fekkoon ne nit ki dafay doon yar dara ci këram bu deewee Haalpulaar yi dañ doon wax ne yow yaadu e woro de galle mooy musibaay kër gi yëpp yàlla na ànd ak moom yàlla na ànd ak xar mi. kon foofu li ñu fay jàngee mooy loolu lu ñu xam la lu ñu jàng la donc sarax la en quelque sorte nañ ci bàyyi xel képp koo xamante ne mën nga ko yar sa kër nga yar ko ku ko mënul nga ut ku la ko yaral. yal na yàlla defal fatu defal ñu tawfiq may ñu ñuy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem fànn bi jaahi rasulillahi inda allah.